لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi nga xam ne ñoom ñu ngi seetaan seeni émission di ëttu këru diine yi maa ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sell nuyoo bu gën a tëdd moo di nuyoo bu islaam maa ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem yiw ak barke ak jàmm ji nekk ci biir nuyoo bu tëdd bi yal na ko yàlla boole defal. gannaaw loolu nag maa ngi leen di ziyaar bu wér mooy ziyaara cofeel ziyaara yëg ak ziyaara xol di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci boole yi bu ñu yàlla boole ci jotaay bi jotaay bu tëdd bi jotaay bu mag bi jotaay bi nga xam ne këru diine bu ayere da ngeen di jóg dem nemmeeku kër googu jël foofu ak ay xibaar di ko jotal mbokk yi ngir bëggal leen. tey nag këru Mawlana Cheikh Al Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu bi nekk Louga moo aye ci njiitalu sama sëriñ sama wayjur sama wasila sunu xalifa ñun yëpp di Ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh Omar radiyallahu taala anhu. alhamdulillahi rabbil alamin ziyaara bii nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Mouhamadul Bachir Taal di jiite ab ay ati at di ko ziyaare wayjuram bu tëdd bi di Ceerno Mountaga Taha bokk ko ak mboolem famille Cheikh Al Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu ak kilifa diine yi ak mbokk yi ak taalibe yi moo ñëwati. su bisu nitu yàlla nag ku mel na Ceerno Mountaga Taha su ñëwee war nañ waxtaan ci moom tuuti pour nit ñi gën a koo xam ngir gën a yëg ziyaara bi ñu koy defal. moom Ceerno Mountaga Taha seetu Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu. Ceerno Mountaga Taha mu ngi ganee jamono ci dëkk bu tudd Lambeedu fale ci Mali diwaanu Nioro région Xaay. mu ngi ganee jamono ci atum tubaab 1876. lu tax nag mu ganee jamono Lambeedu di maamam Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu di juddu Halwaan. kay ndax Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu mu ngi wax ci biiru téeram bu tëdd bi di safinatu saada bi zawrati xayril xalqi nirtu mu amali bi hiya nirtuha fi l umri laa bita'ahuli li nusrati ma qad sanna daamata naquli sa ufni bihi jaahi wa umri li anna li xayaatan bila ruuxin wa mawtan bila amsi. li nusrati ma qad sanna boobu moom laa bëgg jël di wesaare ba ñu xam ne lu tax Mountaga Taha Cheikh Omar radiyallahu taala anhu benn jamono Lambeedu. Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu
nee na li nusrati maa qad sami daamata naquli ngir wesaare diine lislaam ak taxawal sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma bari ak ay déplacement gox bu ne soo demee ci gox yi dañuy wax ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu jaar na fi jaar-jaar yooyu nag moo tax mu dem ba dëkkee bu tudd dingiraay boobu ci la tàmbalee jihaadam bi macha allah tabarakallah bi mu tàmbalee jihaad bi ci dingiraay ci atu l'islam 1268 ci la tàmbalee jihaad bi di tolloog 1852 ci yenn riwaayaat yi ci la demee mu nekk ci jihaad bi fukki at ak ñaar nag day tombé ci 1280 ci hijr nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tombé ak atu tubaab 1864 gannaaw bu mu laqu bu yéem ci déggam rek booy bi indi na ko li anna li xayaatan bila ruuxin wala li anna li xayaatan bila rawxin wa mawtan bila ramsi mu ne yàlla may na ma dund bu amul nëppal du ma yenn du ma fanaana lu tax ngir taxawal sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla may ma dee ba ànd ak bàmmeel moom Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Abdallah Taala moo doon wax ne soppe ak ab noon du ñu wax mukk jël leen ko naaj na mbaa jël leen ko guddi na sama soppe ak sama noon lu tiim sama bàmmeel mukk loolu la ko yàlla defal bi mu laqoo nag taawam di amirul muminin Ahmadou Cheikhou moo toog ci xilaafa gi ci Ségou 1864 nekk ci ba yàlla dogal en 1290 mu tombé 1874 ñi mu àndaloon taalibe yi boroom xam-xam yi ñaan ko na décentraliser ay gox yi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Fouti radiyallahu taala ubbi dugal fa islam gox yooyu na ci def xilaafa ak ay rakkam jëkk bu mu jëkkee def xilaafa bi ak rakkam bi mu jëkkee tabbi pour doon xalifa ci gox yooyu mooy Muntaqa Cheikh Omar radiyallahu taala anhu di bàyyi Ceerno di maamu Ceerno Muntaqa Taal mii nekkoon fii di bàyyi Ceerno Madani en 1874 la ko yebal na dem Nioro bi mu demee Nioro nag mu nekk foofu lu tollook ñetti at mu xam ne kilifteef bi yaatu na responsabilité bi rëy na ndax gox bi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Fouti radiyallahu taala am ubbi dafa bari bàyyi bi nga xam ne faw ñu gën a yokk xilaafa yi pour nit yi gën a dal gën a jaamu yàlla gën a tënku li Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Fouti radiyallahu taala anhu indi loolu leen mooy l'islam bu wér pëng ak tariqa tijaan bu sell ci la moom tamit tabbi ak ay rakkam mu jël ci ñooñu juróom benn Bachir Cheikhou mu yóbbu ko dëkk bu tudd Jëmbuk mu toog Kuñakaay benn rakkam bu tudd Daay Cheikhou mu yóbbu ko Karta dëkk bu tudd Jaala Aqibu Cheikhou nekk rakkam ñu yóbbu ko dëkk bu tudd Murbula deflante ak moom pacte na dem toogi Bandiagara
boobu mu ngi tombak bisu alxamis ci weeru korité 17 shawwal 1310 di 4 mai 1893 ci la jël jamono Cheikh Oumar yëpp def ko ci wetam gis ak xam-xam ak njub ak maandu yi nekk ci njaboot Cheikh Oumar yëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy sët yi mel ñoom Thierno Seydou ak ñeneen bokk na ci Thierno Mountaga Daha mu jël Thierno Mountaga Daha def ko mooy secrétaire ndax xam-xamam ndax xelam ndax njubam ndax maante Mountaga Daha nekk si wetu baayam aali bu Cheikh ñu ànd bu rafet wante bu teel a am bàyyi teel a am mbooloo fu mu jëm nit yi jóg dara comme ne suñu xalifa bi Cheikh Bachir mel rek fu mu ñëw ñëpp bobbeeku Mountaga Daha Mountaga Daha Mountaga Daha Mountaga Daha tubaab yi tiit ragal ñu foog na ne suñu ko bàyyee nii mun na jóglaat def jihaad jaamar la ak ñoom su boobaa li ñu doon doxal ci Afrique ouest muy Afrique occidentale dootul am ñu wax àgg bu Cheikh yow ku baax nga wante sa doom bii di Mountaga Daha suñu sañoon danga koy jëlee ci sa wet ndax ñu mënuñu jëflante ak moom ndax li maamam Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu nekkoon ci kawam dafa ko ñor bi nga xam ne mënul jub ak moom ci la àggu Cheikh jël mboolem njaboot Cheikh Oumar ñi nekkoon ci itam mu ne kenn ku ne fi sa baay nekkoon xalifa na nga delloo foofu mu yóbbu leen kenn ku ne fi baayam nekkoon xalifa mu installé leen foofu mu woo Mountaga Daha nag radiyallahu taala anhu mu ne léegi nag na nga delloo dem Lambeelu comme sa baay foofu la nekkoon xalifa Mountaga Daha buggul woon bàyyi ko moom kese ndax secrétaire am la conseiller am la xaritam la te doomam la buggul woon mu dem bàyyi vide boobu wante comme ndigal la ndigal jëf rek Thierno Mountaga Daha jóg ak gàngooram xolam di naqari ndax tàggu ak baayam bi nga xam ne complicité bu rëy nekkoon seen diggante wante yàlla dogal ci riwaaye yi ñu am mu dem toute la journée moom ak ay fas yi nga xam ne ñoo ko daroon fasam ak ay gàngooram mu ñëw ci benn bërëb ci àll ba ñu toog di noppal espèce u nelaw jël ko Mawlana Cheikh El Hadj Oumar Fouti radiyallahu taala anhu feeñu ko mu ne ko demal dëkk bu tudd Kankan am naa foofu sama benn taalibe bu tudd Alpha Mamoudou joxoon naa ko ismullahi al azam ismullahi al azam boobu demal nga jëli ko ci moom foofu la jóg jubali Kankan wala yëpp mu dem Lambeelu yàlla dogal nag mu dem Kankan balaa mu àgg Kankan ci riwaaya bi ma dégg Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu feeñu Alpha Mamoudou Kankan mu ne ko sama sët mu ngi ñëw su ñëwee ismullahi al azam bi ma la joxoon bi ñu nekkee jëkkeen ko ak dingiraay ismullahi al azam boobu moo ko moom nanga ma ko joxe ci la demee di Kankan jël foofu ismullahi al azam boobu yàlla dogal moom Thierno Mountaga Daha bi mu jëlee ismullahi al azam boobu ci la wàccee ñëw Bamako jógee Bamako ñëw Xaay
jógee Xaay ñëw Kidira jógee Kidira ñëw Kaolack ñu bu ñëwee Kaolack nag installé wu foofu léeg-léeg mu dem Gambie léeg-léeg mu dem Guinée Bissau ànd ak mbooloo mu takkoo tubaab yi xasal ndax ragal bi ñu ko ragal Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak rakkam Ceerno Saïd Nour rahmatullahi alayhima wa radiya anhuma ñu ñaan comme foo dem tubaab yi dañu lay teg bët dañoo bëgg nga dem laqatu ci benn bërëb bi nga xam ne sa diggante ak tubaab yi dafay sori te day am kiiraay sa diggante ak ñoom ci lañu ko ñaan na dem Njàmbur mooy buy mut région Louga bu mu demee foofu mu installé wu foofu daanaka ñu bari ci njabootam foofu la ñu gën a jëm bu mu demee nag buy mut mu fekk buy mut dëkk bu wow la amul ndox amul garab amul dara wante ci diir bu gàtt yàlla defal ko foofu karaama bu rëy rëy karaama boobu mooy lan yàlla indi ay naataange indi xéewal indi ab ay dex ndox di tasaaro meññeente di ñëw partout foofu ci guy mut mu nekk foofu ab diir jóge foofu ñëw dëkk bu tudd Ngeer Malal tamit soriwul Louga yàlla dogal mu installé wu Ngeer Malal ab diir ci la Mawlana Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu ak ñoom Ceerno Saïd Nour ñaan ko léegi nag comme yëf yi sedd na te mbooloo yi foo nekk rek ñu fekk la foofu ñu bañ a sonn na nga ñëw installé wu Louga ma nekk capital ku la soxla ñëw foofu ci la jógee Ngeer Malal ñu installé wu Louga ñu daggal ko foofu àll bu yaatoo mu defoo kër moom tamit yërmaandam ak barkeem ak tabeem li ñu ko daggaloon yépp moom may ko nit ñi ba mu des kër bi nga xam ne moom moo des Louga mu nekk foofu ci jàmm ak salaam ba yàlla dogal 1957 tawat jàpp ko bi mu tawatee ñu ne nañu ko indi Dakar ci wetu mag rakkam Ceerno Saïd Nour pour mu entrer hôpital mu woo njaboot gi mu ne ni ngeen bëgg ma dem Dakar bu faju ji wante feebar bi nga xam ne moom moo ma dab wala moom moo ma dal du ma ci jóg soo ngeen ma yóbbee tamit damay leen di nangul rek wante li ñu la xew moom day xew rek mu yóbbu leen bu ci bërëb bi nga xam ne moom la tëddee fii tey mu ne su yàlla dogalee li nar a xew na seen baay Ceerno Saïd Nour nangu ngeen jële ba foofu indi ma fii laa bëgg a tëdd mu won leen bërëb bii wante nag sama rakk di Ceerno Saïd Nour mooy di seen baay su ne nañu ma denc Dakar na ngeen nangu lu denc bu foofu yàlla dogal ñu jële ko foofu indi ko fii ci Dakar mu nekk fii bu yàlla def lu génn bi yàlla def leen génn nag Ceerno Saïd Nour rahmatullahi alayhi woo Ceerno Muntaga Ahmadu Muntaga Cheikh Omar radiyallahu taala mu ne ko sa turandoo làqu na jógal nga dem waajal ko taxaw mbiram Ceerno Muntaga Ahmadu Muntaga ak njaboot Ceerno Muntaga Taha ñoom ñëpp ñu bokk ak jullit yi ci ndigalu Ceerno Saïd Nour ñu denc ko fii ci batuwaar armeelu bi nekk Sumbudi 1957 mu ngi tëdd foofu
ba 1985 mu feeñu Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh radiallahu anhu mu ne man de buggutuma tëdd Dakar damaa bëgg ngeen yóbbu ma Louga mu feeñu ko ab ay yooni yoon ci la Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh yónni ci xalifa boobu jamono di Cheikh Omar Mountaga Taha Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne dafa ko soxla boobu Serigne Abdou mu ngi jeg saw Cheikh Omar Ceerno Cheikh Omar radiyallahu taala anhu mooy Cheikh Omar Mountaga Taha yëppal rakkam di Ceerno Habib Mountaga Taha nga dem foofu wuy ji Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh Ceerno Habib bu dem fekk Serigne Abdou jag saw Serigne Abdou nettali ko li ko Ceerno Mountaga Taha wax mu dindi 150,000 moom Mawlana El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh ñii ñu ne 200,000 wante nekk lu mu munta mel Mawlana El Hadj Abdoul Aziz génn na xaalis ci poosam mu jox Ceerno Habibu mu ne na ngeen dem defar lu ci kees su ngeen defaree kees bi ba pare ngeen dem jëli ko foofu comme ni mu ko waxee. yàlla dogal moom Ceerno Habibu mu ñëw nettali ko magam bi di Ceerno Cheikh Omar Mountaga Taha waaye nag Ceerno Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh tegoon na ci benn condition mu ne su ngeen demee nag balaa ngeen def ci dara na ngeen laaj ndigalu Ceerno Bachir su leen joxee ndigal rek ngeen def nga ñëw wax ko Ceerno Bachir apaalallahu baqaahu yéen na ko yàlla yàggal ci suñu kanam te ànd ak wér mu wax ko mu ne waaw xaar leen boobu ñetti fan ñu xaar ko gannaaw ñetti fan mu jox leen ndigal ci la ñu décidé jële ko fii ci Dakar ñu ko fekk woon rahmatullahi alayhi am seeni Kébé ba yàlla ko yàlla yërëm fekk woon na ko Ceerno Malick Diallo rahmatullahi alayhi moom tamit fekk woon na ko Ceerno Jibril Ba yal na yàlla dolli wéram te guddal fanam moom tamit fekk woon na ko ak ñu bari yàlla dogal nag bi ñu koy jëlee bruit amoon na bo ministre de l'intérieur boobu jamono def intervention indi ay policier pour aar bërëb bi ah yàlla dogal na bi ñu ko bi ñu koy jeexatee rawda bi ñu koy gas ñu gas bu ñu laal Malick Diallo mi nga xam ne moo ko njëkkee laal moo ma nettali man fekkewu ma wante moo ma nettali moom moo ko njëkkee laal mu ne aha laal naa yaramam wante alhamdulillahi rabbil alamin ñu fekkee ko nu mu gën a rafete amul dara lu changé ci yaramam amul dara lu changé ci càngaay amul dara lu changé ci gët mooy parfum bi nga xam ne moom lañ defoo ci moom policiers yi ñëwoon pour fermer cercle bërëb bi di wëttu bërëb bi ñëpp di yuux allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar ñu jël ko ñu def ko ci kees bi taw soob Dakar bu Louga di taw di taw di taw bu tey bis buñ mu nga xam ne moom la dellu si dem Louga bis boobu su accès rek day taw fekkee naa ko tay macha allah yàlla dogal nag fi mu waxoon ne su yàlla defee li gën na ngeen ma denc ci bërëb bii foofu la tëdd alhamdulillahi rabbil alamin premier ziaram
officielle dafa nekk 1986 boobu maa ngi fekk bis boobu ku tudd Siley Pam moo ubbi waxtaan bi ci woy yaa saaxiba ubbi ziyaara bi ci woy yaa saaxibal waqti yaa Mansuur yaa wazaru yaa cheikhana yaa wali allah yaa umar. après Thierno Mahmoud Dia jël di wax histoire El Hadj Omar Fouti radiyallahu taala anhu ak njabootam boo mu àgg ci Thierno Mountaga Ba bis boobu ñu jiite woon ziyaara bi mooy Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh Thierno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Omar radiyallahu taala anhu Thierno Cheikh Omar Mountaga Taha Cheikh Omar radiyallahu taala anhu bis boobu maa ngi taxaw maa ngi fekkee yàlla dogal ñu ngi waxtaan Sëriñ Abdoul Aziz Sy moo ubbi waxtaan bi waxtaan ba xol tooy xol yëpp tooy Thierno Mountaga Taha Thierno Mountaga Amadou Mountaga di bàyyi Thierno Madane moom tamit mu jël kaddu Thierno Cheikh Omar magu Thierno Bachir di xalifa Thierno Mountaga Taha Cheikh Omar radiyallahu ci jamono jooju moom tamit mu jël kaddu mu tombé takkusaan Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ne ana Thierno Bachiru na jiite nit ñi takkusaan ngir ñu jiite bis boobu Thierno Bachiru moo jiite takkusaan bi ñun ñëpp ñu bokk ak moom julli kon ziyaara boobu mooy ziyaara Louga chaque année ñu ngi koy def ki nekkoon xalifa bu njëkk bi ci ziyaara bi mooy Thierno Cheikh Omar Mountaga Taha Cheikh radiyallahu taala jiite ko jiite bu rafet ba yàlla dogal mu jóge fi rakkam Thierno Makki Mountaga Taha Cheikh radiyallahu taala moom tamit mu wuutu ko ci xilaaf bi wuutu bu rafet macha allah mu nekk bu sell ba mu jóge fii Thierno Habib jël xale xilaafa bi moom tamit def ci lu mu mun macha allah tey jii sunu Thierno Bachir xalifatu am Thierno Mountaga Taha wante xalifatu am Mawlana Cheikh Hadj Mufti Allah taala am moo nekk ci xilaafa bi mu jël ñaari chapeau xalifa kër baayam ak xalifa mboolem ki nga xam ne ñu ngi askanoo ci Mawlana Cheikh Hadj Mufti Allah taala am moom nag suñu bëggee waxtaan dégg sëriñ bàyyi ko beneen yoon ñu waxtaanam incha allah hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh